asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internetu SSP TV ñi ngi leen nuyu bu baax di jaajëfal topp bi nga xamante ni ngeen ñuy topp si suñu chaîne SSP TV la télévision qui fait la différence, la télévision de la banlieue. di wax képp koo xam ni gën nga ci page bi rek ñu ngi lay ñaan nga abonné bës ko notification bi dina la may bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko di nga bokk si ñi nga xamante ni ñoo koy njëkk a jot. ginnaaw bi nga xamante ni juge Sabassy joxe na ndigal mooy ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko nañ ko dugal ci bi nga xamante ni mooy liste parrainage bi. ginnaaw ba ñi nga xamante ni ñooy waa DGE ginnaaw ba ñi nga xamante ni ñooy waa DGE daal di lànkal li nga xamante ni moom lu ñu mel. ñi nga xamante ni ñooy waa DGE bi ñu lànkalee li nga xamante ni li ñu mel ñi nga xamante ni ñooy waa Sénat ñu ne ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko nañ ko digal di ko dugal ci liste bi nu mu gën a gaawee. niki tey yemook ñaari fan ci weeru novembre 2023 ki nga xamante ni mooy mandataire Ousmane Sonko bi daal di dem fi nga xamante ni mooy DGE pour jëli li nga xamante ni mooy fiche de parrainage bi waaye ñi nga xamante ni ñooy waa DGE dañ ko bañ a jox li nga xamante ni mooy fiche de parrainage bi. waaye mu mel ni ki nga xamante ni mooy mandataire Ousmane Sonko bi nee na lépp loo xam ne yoon may na ko dina ko def nee nañ fekk taayiwuñ rek ñoom duñu taayu dinañ dem ba jusqu'au bout.